subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah gi kàddug sëriñ bi la ne dafa am lu mu waxoon ci gàmm gi passé loolu lay feddali tey jii ne li mu waxoon jëmale ko ci taalibe yi jëmale ko ci jullit yi jëmale ko ci mbokk yi moo di góorgóorlu rekk jaamu yàlla ne taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi ak njaboot gi aju ci kër gi lépp lu nu mën a def ci jaamu yàlla nan ci gën a góorgóorlu ne jaamu yàlla nag dafa am nu ko sunu borom bëggee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu ne lislaamu ala xamsin waaw bu ne lislaamu ala xamsin lislaam dañ ko fondé ci kaw juróomi mbir dañu ko fondé ci kaw juróomi mbir maanaam fondement bi nee na fondement bi juróomi yëf la juróomi yëf la bi ci jëkk baatu seede taxawal julli joxe asaka woor weeru koor dem makka saa yoo ko mënee lii mooy fondation l'islam ne lii mooy fondation l'islam l'islam ku ne xam ne l'islam ku ne xam na ne nit ku nekk xam ne nit ku nekk xam na ne tabax bu fondation bi baaxul dara du fa baax kon nag sëriñ bi kon sëriñ bi mi ngi leen di gën a ñaax loolu taxawal julli joxe asaka wooru koor dem màkk boo ko manee borom laxdar yi ne borom laxdar yi dina ko jàngale bu gàtt rek ne dina ko jàngale bu gàtt rek dafa naan awwalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi nee na mukallaf li ko war mooy mu defar pas-pasam julli woor dem makka lii moo war ci mukallaf loolu la ko lislaam teg li ci des ñi ci gën a góorgóorlu yar wax ju baax àq dëkkandoo xam àq dëkkandoo di seeti mbokk di sarax yooyu yëpp jëf yu baax la yooyu yëpp jëf yu baax lislaam daf ci xiir jullit lislaam daf ci xiir jullit pour mu koy def loo def boo demee ëllëg di nga fekk la nga fa defoon loolu la sëriñ bi di wax njaboot gi loolu la sëriñ bi ñaax njaboot gi ni nañ ci gën a góorgóorlu bi ci des mi ngi sant Papa Abdou Fall jëf ju rëy ji mu fi def ku ne gis na lii ku ne gis na jëf ji jëf ju rëy la xolam sedd na guy mi ngi koy ñaanal yàlla bi ci des ki nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp yàlla moo ko dogal kenn mënu ci dara mooy Macky Sall ñu ngi koy gërëm di ko sant benn borom xam-xam di wax Cheikh bin Baz dafa wax ni ad'u lahum wala tad'a alayhim dafa na nga leen ñaanal waaye bul def safaan bu mukk ndax yéen bi diis na responsabilité bi rëy na loolu ku ko yore na nga ko ñaanal yàlla woyofal yéen bi yal na yàlla woyofal yéen bi yàlla na ko yàlla teg yoon bu baax yal na ko yàlla teg ci yoon bu baax fi mu bëgg a jëme réew mi fu baax yal na ko yàlla dimbali loolu la sëriñ bi amoon lu muy wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah sëriñ bi di santaaneem loolu rekk la jaamu yàlla ci rëy yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na yàlla subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah